aju adina ak al-akhirah yo ala timin an yaaji min yisna baandu le meden yalla ñu yalla mo telif suñu yeeni ak suñu mebeti yeb yo ala wajin heeri be al-mubbi shaykhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu yalla ñu yalla boole ci ñu gëna ragne ci talibe shaykhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu yo alla ñe panen fi ci naaji jeho ji hakul le julle ak no o fof yalla ñu yalla fayal fitna yi di dox ci digante julli ci aduna bi yep yo alla subhan danda hen yi jeme je julbe kané jaw deene mu men yalla na ci yalla fegal musal ci deretu julli ci ak seeni alal يا الله لومتين كاورال ابلدال يالنا يالنا ووتال جوبو اك ديغو يا الله بيدو جام ايدجر ايكسال ايكاورال ايليدي هير وات وبيدو مدن دانغال لي ديلا جود ديكالا يالنا يالنا يوك جام اك دال اك يتاميت موچو ak yi tamit djubo ci rew mi ak mbolam rew julli ci yeb sama barke allah inna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ngir barke yalla ak yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam allah ta'ala anhu ngir barke sunu serign cheikhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu barke ji seram be men seram bu mu men ngir barke suñu serign ak seeni serign barke cierno e seram bi mu men ngir barke cierno ak ay serignam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ak yun sabu ebendel ci neena waxtu bi su yaatu won dinañu wax ndax dañu tek dañu contane kon non waxtu o yaajani monsieur le ministre neena ndax waxtu bi yaatu wul o wi tagal no wurtude seminaru faade mawdo leedi ndi ebe ndewna dum e mabbe kam be arbe be lomtaade mo neena ginnaw buñu fayé nuyo monsieur le président de la république buñ ko fayé nuyom bi néna ñu ngi jël nuyo bobu diko jaaral ci yeen ci seen jëm yi yeen ñi nga xamni yeen la yebal ngeen ñew wutugo fi ngeen tew fi o wi ebe chalmi tomo chalmi na li bur de tertudi ñu ngi koy nuyu mom monsieur le président diko fay nuyom nuyo yu gëna sel yu gëna tettu o wi ko ɓe ndootono gila on ñaagaaki duwaw e ko ñaagi ɗon ko fof ɓe ndu wiima heen eɓe mbi yo allah jaabu ɗin to wuji fof neena mboolem loo xam ne ñoom ñu ngi ko ɗon ñaan diko ñaanal réew mi diko ñaanal monsieur le président de la république fekk ñaanagu leen ko sax ak li nga xam ne moom ngeen fi sàkku léegi ci seen i wax ngeen sàkku ci ñaan neena ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ñaan yooyu yépp yàlla ko yàlla nangu neena monsieur le ministre indil ngeen kër gi mboolem xeetu teranga bàyyiwu leen dara o wi o ngadd nii galle oo bés ngu de ndaangal lëjj te tulle o wi gila ñaloo ma oo fuddi hitaande fof oɗon mbaɗa heen ko mbaaw ɗon kala ko mbaaw ɗon oɗon mbaɗa heen oɗon esa hay waɗde heen ko mbaawa neena bis bi bu mu tàmbalee ci njaboot ji ba léegi at bu ne
yenenti def sen loxo li ci def ay teranga yu reey reey be yenenti def sax li nga xamne amana sax dañu wax ne mënu lañ ko atal lañ ko da def ngeen sen kem doole sen kem katam cierno wi abe belti kambe e julbe arabe dobe fof neena kontane nañu beg nañu sen xol sedna ñom ak mbolam julli ci fi ñew yo allah yo mon wajere yo allah bay di won ceddu ngal yalla na li yalla fay yiw yalla na li yalla yokal teranga ak ceddu nga o bi nga ceddu ngal non ngal ko ceddu ngal ngal ngattal don min dikka yejiti ni min o do témoignage mbat don hande o yejiti ni min den na ngal ceddule de ngattal don min do enoko he ko ceddu ni don gal o ko neena teranga bi nga xamne indil ngeen ñuko ren fi legi moy témoignage bi nga xamné mom monsieur le ministre Omar Youm sédé nako ci kër gi néna témoignage bobu téranga la bo xamné faté lo nañu mbolém xétu téranga yi ngeen mossal defal kër gi moy témoignage bu rafet bi nga xamné def ngeen ci jabot ci o wi onalalikum non nan ngol matu de galé o néna déggé wu ko nak ak déglu bo xamné amana day xawandi rok lo xamné day tak kër gi dede du tak o wi men nañu koy sansu ji didi neena ci ñaari sans lañ ko deggé o wi hen sans ko du wana debe neena benn sans bi ci limay dox ci kaddu yi moy ñaanal kër gi o wi sans ko ko o kadi ko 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 hirjinde galla o kadi dey daade kadi hirjinde galla o neena benen sans bi nak moy yokku ñaax kër gi lepp luñ ko taxé won yenen jël ci ñaax di len ci sonni ñu yok ko nak o wi sa bo mabbe de ko do de pawno pelle mabbe neena ndax mag ñi fi lañu tegon sen tank parce que o wi bind non so wiyama wonde do pawda pelle ma do pawda koyde ma ko do ba ma fawno koyde mu o wi andu a heddana ko hay funde tawde bamma kay ko ñeemtin teedo neena dom nak sun la waxe le la fi nga tek sa tank fi la sa bay tegon tankam comme te sa bay ku bax la won roy kay la won ñu wax la lool ku ñepp naw ku ñepp di roy sun la waxe lool xamal na desul na dara duma di ko ngol ngol non mawna day amen loolu motax kaddu gi reey ci ñu o wi hay sin na wana non me mbay duwa o e cerno la ko be de sen hay hunde cerno len li amul len lu ci yok o wi ko wi de tan yo allah jabutu wujidi may rek di wax ñu yalla yalla nangu ñaani o wi onan ne kadi yo allah yakon mo jere yentami yalla len yalla fay yiw o wi ebe ceedani on te ñu ngi leen di seedal ne yittegal leegi diine di bëgg sopp këru diine yi taw kadi ko gonga e mun mu nekk dëkk ci yem o wi sabu kala ndekkew wade e goote e gal leegi diine he ko nii matton nee na saa yu xew xew amee ci kenn ci lenn ci këru diine yi lii ngeen di def o wi so tawi oɗon ngara on ɓortat costume aji mon e vestuji mon fof gibton to ɓorno ɗon comci almudagal ɓornoɗon ɗiɗo comci ngaron kadi jooɗoɗon les jooɗoɗon e julɓe konon mbaɗa toon nena ndax sa yi ngen de dem ci yooyi kër dangen de summi seeni costume yi summi seeni caravate yi ak seeni veste yi ak seen maqama yi len yàlla may ci àddina ngeen suufel seen bopp sol yëre yii yëre yiw yii ngeen ñëw nag toog ci suuf ànd ak jullit ñi de wonnoo odon jogi xaaju e ɗum doo e ko wone julli julɓe ko nee na ndax am ngeen aajo ci lii o wii ko woni xaaju mon ko yo allah waɗana on ɗum
neena li nek sen aaj ak sen yitt ak sen soxla ak sen mebet yalla na lan ko yalla may Thank you.